أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صلواته وسلامه على من قال احتراما للعلم والعلماء العلماء ورثة الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سيره صاحب الفيضة مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام أبي إسحاق الحاج إبراهيم عبد الله نياس التجاني أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñuy déglu mbokk yi teewlu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay macha allah xam ngeen ni ñu ngi woon ci li nga xam ni moom mooy tasawuf maanaam wàllu wax ci tarixa yi te ñu jëloon li nga xam ni moom mooy tarixa cheikh bi bii passé ñi ngi jëloon ay karaama cheikh lañ doon waxtaanee ak relation ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam darsu tay bi nag ñu ngi ko fas yéene def ci tarixa bi ci nan lañ ko fondamenté ci yan lañ ko sosee ak fan la bàyyee ko tariqa bi wax naa la ko ni naa la base fondamentale bi maanaam liñ ko sosee du dara lu dul alquran ak sunna ndax soo demee ci yaqutatul faridati fi tariqati tijaniya ñu fa naan طريقته طريقة الفضل والرضا مؤسسة على الكتاب والسنة هنا طريقة ngëneel la ak ki ngir mànde dul jeex waaye muassasatun ala alkitaabi wa sunna dañ ko sos ci alquran ak sunna lañ ko sos ndax soo demee ci ruuxul adab bi Mawlana Cheikh al Ibrahim bind nga xam ne mi ngi ko taalif ci bi muy am ñaar fukki at ak benn mi ngi fa naan tariqa mahdil fadli wa ridwan usisa bi sunnatin wal furqaan kon wax jee lay dëggal fii rek moom lay confirmer ngir xamal la rek na tariqa bi génnul ci alquran ak sunna ndax zikrullah la te zikrullah yàlla moo ko njëkk digle ndax soo demee ci alquran karim yàlla mi ngi fa naan waskurullah zikran kasiran da ngeen tudd yàlla tudd lu bari namaat na istighfar yàlla moo ko digle astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran amaat na li nga xam ni moom mooy salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo njëkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ndax moom moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla nee na man maa njëkk a julli ci yonent yi ba pare ak malaaka yi ba pare digal jaami ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yii ñii moo composé li nga xam ne nii moom ay tarixa bi. tarixa bi nag mën nga ne moo fëri koo tarixa yëpp bu dul moom, ndax tariqatuhu ala turaiqi kulluha wa aqrabu lil nabi bi xissin wa wuslatin. neena tariqa bi moo gën a kawe ci tariqa yi kulluha mboolem seen nag tariqa yëpp. wa aqrabu lin nabi te moo gën a jege tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax si darsu bi paase nee naa la amul sikk sàkk ne tariqa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jox Cheikh Ahmad Tijaan mubashiratan. kon tariqa bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee te yonent bi lépp lu jógee ci moom mi ngi jógee ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon tariqa bi am na solo lool. mu ne wa aqrabu lin nabi bi xissin wa wuslatin ci yëg nag moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xissin ci yëg wa wuslatin ak ci jokk ba tey. kon tariqa bi nekk na tariqa bu am solo. li ci gën a neex mooy yow mi nga xam ne jël nga tariqa bi rek yow dèjà texe nga, ndax mi ngi naan wa arizu bil di cheikhi faaza bi jannatin mahal abwayni wal banina wal zawjati. lii nag ki nga xam ne nii moom moo jël tariqa cheikh bi ñu ne ko mu ne ko kat texe na ci aljanna. mu ne yemul foofu de, mu ne mahal abwayni ak ay ñaari waajuram wal banina ak ay doomam wal zawjati ak ay soxnaam. kon tariqa bi neex na trop nga jël ko dugg aljanna, waaye nag waxuñ nga jël ko rek bàyyi, waaye nga taxoo charte yi mu ànd ak yëpp nga def ko. nee na yow moom texe nga ak say ñaari waajur ak say doom ak say soxna. tariqa bi soo ko jëlee am na ay charte yooyu danga ko war a taxoog moom soo bëggee nga ne lii nga am ci. ndax Baay Ñas mi ngi naan wa laazima si tariqi biza yunaalu ribha bi taxqiq fa lasta fi aaxisi tariqi tarbaxu ila iza kunta dawaaman tuslixu. mu ne na nga taqoog li nga xam ni moom mooy tariqa bi yow mi ko jël, ndax taqoog boobu noonu ci ngay amee li nga xam ni moom mooy ribha mooy bénéfice bi taxqiq nag ci lu dëgg nag. nekkum na dangay jël tariqa bi rek te xede, waaye lu may dangaa taqoog li nga xam ni moom mooy sula di boo ko defee rek di da nga yéwénal soo ko defee rek mën nga am nga ne li nga xam ni moom la Cheikh Tidiane teg na képp ku ko jël di nga ko am. kon mbokki jullit yi, mbokki xarit yi, soppe yi, ma ne fii la ñuy taxawal tey ci darsu tey bi di wax ne li su jublu rek jàppal ne ci yàlla la, waaye lu fi dëng rek jàppale ne si ñun la ndax suñu xam-xam moo ko matewul.